Euh, Ousmane Sonko vraiment nag teel ngaa naag trop trop parce que ki ma gis démb moom nit bu naag laa gis sunu moom sunu boo xam dafa naag dafa fàtte Sonko démb dafa jëlaat kursam pour digewaat par benn yi ci des menace la benn bu ci nekk dinaa ci ñëw yi ci des euh, explication la dige bi yanuwul maanaa parce que Sonko est-ce que fàttaliku nga li ñu waxoon ci affaire homosexualité ak fermeté bi ñu ci amoon ak engagement bi ñu ci amoon est-ce que yaa ngi koy fàttaliku loolu yàggul moo tax may da nga naag loolu 2022 la yaa ngi ci début 2025 lenn sax 2023 la yaa ngi ci 2025 2 ans tey nangu too wax lu ci jëm da nga lànk da nga ko fàtte nangoo toog ku la waxal ci affaire criminaliser homosexualité bi mooy sa deuxième fois assemblée nationale xaw ma troisième fois bëggoo ko dégg bëggoo ci wax te sa député yi nga àndal ñu la ci doon jàppale démb ay hypocrite lañu waxaatuñ ci question boobu dañ ko daw jàppale la ci du ngeen ci tudd pourquoi ma ne aussi da nga nàkk yow am nga fi taxaw xool ñëpp ne non musuma wax ne caisse noire dafa araam c'est grave ça image yaa ngi fi loolu yàggul yow la nga taxaw ne du yow am ci fit am ci courage xaw ma woon aussi vraiment que ne président de la République bi ñaari kër la occupé ba noppi ngeen di woote takk biir jàpp ci réew mi patriotisme da ngeen bëgg Sénégal xanaa yéen bokku leen ci ñu war a bëgg Sénégal wala yéen bëggu leen Sénégal yéen wala yéen bokku leen ci loolu yéen ñi jiite Sénégal tey waaye yéen li Sonko plus particulièrement yow li nga fi wax lépp tey nangoo too ci delluwaat nangoo too dañ ku la ko fàttali te ñi nga àndal ñemewuñu la ko fàttali ñoo ko yow a ànd ci li ngay def est-ce que boo ñu diggaatee leneen dañ la gëm yow wala da nga def ne Sénégalais yi nag amuñu xel wala ay demeuré lañ wala vraiment est-ce que ça va est-ce que da nga def nit ñi dañu jàngul dara wala nit ñi dañu bokk ci comme ñi nga xam ne ñi nga defee ne ñoo fi nekk mooy ñoo xam ne soo waxee rek ñu tàccu yow li nga fi waxoon mii fi yàggul nga jël engagement yu ëpp yi nga jël tey te respecté woo ko waxatoo lu ci jëm li nga ñu wax tey est-ce que fii suba doo ko fàtte comme ni nga fàtte yële kañ ngay respecté Sénégalais yi kañ ngay gëm ne ci Sénégalais yi am na ñu la ci dàq jàng téeméeri junni yoon kañ ngay gëm ne ci Sénégalais yi am na ñu la ëpp xel téeméeri junni yoon kañ ngay gëm ne ci Sénégalais yi am na ñu la gën a bëgg Sénégal téeméeri junni yoon kañ ngay lucide face aux Sénégalais te wax ñu luñ mën a dégg te xam ne poste bu mën a doon c'est éphémère vraiment déglu naa et puis sérénité ci kilifa sérénité Sonko do docteur Sëñ Modou Bousso Dieng boo xam ne bu ko neexee contre bu ko neexee opposé yow Sénégal nga yor kii nangu di la opposé yaay kilifaam kii nanguwul opposé la ànd ak yow yaay kilifaam ci république en tant que premier ministre parce que suñ xaalis nga yor ñu lay fay loger la sécuriser la jox la carburant kon booy wax ak ñëpp amal respect ci ñëpp amal yar ci ñëpp amal dal ci ñëpp déglul ñëpp Abdou Diouf étant premier ministre comme yow tey ndeysaan te amul woon at yi nga am amul woon 50 ans bi nga am nit fa gën a taabalam saaga ko mu bàyyi mu jàll certes tolluwaayu Abdou Diouf amoo ko jaar-jaaru Abdou Diouf amoo ko palmarès Abdou Diouf amoo ko jàngu Abdou Diouf amoo ko mais nga roy ko au moins pour stabiliser Sénégal mais ni ngay waxee nii kilifa du waxee noonu de su menace yi du actualité bi de actualité bi mooy li ñu fi waxoon est-ce que yaa ngi ci li la ñu diggoon est-ce que yaa ngi ci est-ce que di nga taxaw tey criminaliser homosexualité est-ce que di nga taxaw tey li nga fi wax lépp ci martyr yeeg yëpp ak xale yi dee di nga ubbiwaat projet bi tey est-ce que wuy ngeen Thierno Alassane Sall ci loolu te yow dóor nga fi taw ba taal ne lii mënta wéy xaw ma dijj ba xaw ma lan lii il faut ñu taxawal ko mais ñoo ngi xaar
jusqu'à quand ba kañ c'est ça le débat mais vous avez toujours fui le vrai débat bu ñuy def si show ñu tàcc ñuy partagé nga dem sa yoon kañ la Sénégal dépassé loolu est-ce que gis nga température bi dëkk bi nekk est-ce que gis nga dëkk bi lu ñuy daj avertissement c'est important pour le peuple déglu leen ma waxoon naa leen ko de waxoon naa leen ko damay am raison de dama amoon raison ci Abdoulaye Wade finalement dama amoon raison ci Macky Sall finalement dinaa am raison ci Sonko finalement